asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi réeréwu leen benn yoon liggéey bu rafet bi nga xam ni chaîne bii di Dahwa TV mi ngi koy amal muy tasaare wooteeb lislaam di leen dégtal tafsirul quraanil karim xutuba waxtaani diine ak jataay xam-xam yu am solo mbooloo di ci jariñu ci réew mi ak bitim réew bu yàgg ba léegi nag benn jumtukaay rek moo doon def loolu moo tax bu amee jafe-jafe rek liggéey bi yépp ay taxaw te liggéey bu am solo bii nag jaadu na ñëpp jàpp ci dëgëral ko ba mu gën a yaatu moo tax ñu ubbi cagnotte bii ngir mbokk yi jàpp ci liggéey bi ñu yeesal jumtukaay yi lañ soxla woon ñaari caméra Sony ñaari trépied caméra lumière trépied lumière yolobox softbox disque dur 2 Tera Lotcast Pro 2 ñaari pot mic ñaari trépied pot mic modem wifi ak transmetteur lii yëpp nag dañ ko xaymaa ci wàllu alal mi ngi toll ci 7 millions gaaw leen participer jaare ko ci Wave ci numéro bii 76 506 42 42 ci turu Daouda Kane wala ci Orange Money 77 107 19 69 ci turu Baye Daouda Diop jàpp ci liggéeyu Dahwa TV mooy bokk ci tuyaabay xam-xam bu ñuy tasaare fépp. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di dellusiwaat ci jataayu alxuraan bi ñu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi mu jëm ci téere borom bi subhaanahu wa taala xam ngeen ne jataay bi ñu mujj a amal jeexaloon nañ saar wi nga xam ne mooy suuratu huudin borom bi tëje ko ci wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun ñu war a ubbiwaat weneen saar wu màgg ci alquranul karim doonte saar yëpp màgg di saar woo xam ne moom lañ seetlu sunu boroom di ca nettali loo xam ne bam tàmbulee nettali ba mboolem jaar-jaar yi nga xam ne nettali ba da koo am da ko tuddaale te loolu miinuñu ko ci alquranul karim miinuñu ci alquranul karim sunu boroom di nettali mbir nettalee ndoo ko benn yoon liñ miinoon mooy muy nettali mbir su nettalee dara fii aslëf delluwaat nettaliwaat aslëf feneen delluwaat nettaliwaat aslëf feneen ba keroog muy mat nga xam ne ngay boole warab yi nga xam ne da ko faa tudd ngir door a mën a am lu mat waaye bu dee ci saar wi moom li nga xam ne da ko indi ci yonente boobu ñu wax Yuusuf di yonente boo xam ne lu bëree bari daa laxasu ci ak dundam loo xam ne bu ko ab jaam làqar cee rek mën naa dund fii ci àddina saar wi makkiya la boroom xam-xam yi tafsir yi wax am nañu ne diggante Makka ak Madina fa la wàcc jamonoy gàddaay waaye nañ jàpp ne saar wi makkiya la am na ci laaya 151 sunu boroom a ngi ko tàmbalee ci ginnaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin
inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadzal qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. baat bi nga xam ne moom la yàlla ubbee saar wi baat la boo xam ne dañ koy ijj di ko liifantu. alif ngay wax, ne laam, ne raa. yàlla moo xam ak jubloom ci baat bi, doonte boo demee ci mufassirun yi dañ ci wax kenn ci ñoom a ngi nii koo xam ne moom lim lëngal mooy ne borom bi day yaraangaal ñi nga xam ne ay arab lañ, di leen wax ne yéen de loy yi ngeen di jëfandikoo bu ngeen di wax moom laa jëfandikoo man tam man yàlla su may wax, kon war ngeen a mën a wax loo xam ne xanaa dana jege li may wax. kon da leen a dëkk li ñuy wax at-tahaddi. bu ne alif ba ki nga xam ne arab la xam ne alif kat moom ci aw làkkam aw looy la ca wala aw xaraf la ca, mu ne laam, mu xam ne laam day aw looy la ci aw làkkam, mu ne raa, mu teg ca loo xam ne moom da koy tële. loolu boo seetloo ci alxuraan lu ëpp ci saar yi nga xam ne dañ koo ubbee alxuruful muqattaa,
borom bi tudd na ginnaaw ba lu jëm ci alxuraan ginnaaw bi tudd na lu jëm ci alxuraanul karim moo xam suuratul baqara la moo xam suuratu ali imran la moo xam suuratul araf la moo xam muy saar yi nga xam ne daa ubbee ta wala xaa wala kaaf yépp rek bu ci nekk li ci gën a bari borom bi dana ca teg lu jëm ci alquranul karim kon foofa la ni yem ci baat boobi mu ne tilka day junju loo xam ne lu sori la am nañu wax ne mooy aaya yi nga xam ne ñoo nekk ci saar wi lay junju aaya yi nga xam ne dañ ko wàcce ci yow tam nekk ci biir saar wi na la wóor ne aaya yooyu nga xam ne dañ ko wàcce ci yow te mu nekk ci saar wi ayatul kitaabi aayay aw saar la aayay aw saar la wala nga ne aayay ab téere la boo xam ne almubiin bu leer naññi la alwaadixil maana nga xam ne ki koy jàng dana xam maanaa mi inna nun yàlla anzalnaahu wàcce nañ ko moom téere bu leer boobi qur'anan arabiya mu doon qur'an juñu wax ci làkku arab buñ ne alkitab ni ma ko tekkee léegi dañ cey jublu saar wi dañ cey jublu saar wi su boobaa kon tudde ko qur'an day mel ne alquran ismu jins la boo xam ne man nga ko wax jublu ci alkullu muy léppi alquran man nga wax jublu ci albaadu muy leen di alquran bu ñu nattalee ne alkitab mooy léppi alquran kon tudde ko quran day leer moom tudde ko quran day leer nañ la'allakum ta'qiluuna ndax lee ngeen xellu ndax lee ngeen amuk dégg ci maanaay alquran yi ndax su fekkoon dañ ko wax ci weneen làkk bu bokkut ak làkku arab te yéen ngeen dooni arab kon man ngeen a laaj ne a ajamiyu wa arabi wala a ajamiyu wa arabi borom bi subhanahu wa taala su fekkoon ne alquran ji da ko def muy weneen làkk bu bokkut ak làkku arab ba noppi ñu koy jàngal ñoo xam ne ay arab lañ walaw jaalnaahu qur'anan ajamiya kon la qaalu lawla fussilat ayatu moo tax borom bi wàcce alquran mu doon alquran joo xam ne da ko yekk ci ndabul arab da ko yekk ci ndabul làkku arab ci lañu yekk li nga xam ne moom la borom bi wax ndax làkku arab day làkk woo xam ne mën a leeral la làkk la woo xam ne li man ci leeral dama péegur man yeneen làkk yi ci des ba man caa dogu waaye damay wax ne làkk la woo xam ne làkk wu leer la wu mën a leeral lool benn baat ci làkku arab mën naa ñëw nga man koo indi ci ay anam yu bëree bëri yoo xam ne léeg-léeg sax mu xaw a yegg ci ñaar fukk te benn baat bi lay doon ci ay masque yoo xam ne day wuute ak
ay loy yu ñuy tàbbal ak di ko génne léegi-léeg ñu dogal ko léeg-léeg ñu génne ko misaal mi ci gën a jege rek boo jëloon rajulun wala kitaabun wala daarun loo ci jël baax na waaye nañ jël rajul léegi-léeg mu doon faa'il nga ne jaa rajulun léegi-léeg mu doon maf'ul nga ne ra'aytu rajulan léegi-léeg mu nekk majruur nga ne marartu bi rajulin benn baat bi lay doon waaye gis nga ay maskaam ni mu wuutee mi ma ko njëkkee tudd dama ko rafa tuddaat ko nasab ko tuddaat ko daal di koy jar mooy bi ma ci defut alif ak laam ma ne jaa rajulun ra'aytu rajulan marartu bi rajulin alhajju ashhurum ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala busuqa wala jidala fi lhajji alhajju alhajja alhajji loolu la ñuy woowe li'rab boo xoolee da ngay gis ci baatub li'rab ayin ak ra ak ba mooy loo xam ne ay wax da cay leere li'rabu taghyiru awaaxiril kalim li'tiraabi wala lixtilaafi al-awaamil ad-daaxilati alayhi lafzan aw taqdiran niñ koy jàngale ci ñi jàngale naxwu su ma neexoon itam ma daan ne jaa ar-rajulu ra'aytu ar-rajula marartu bir-rajuli ma daa di am ñett yoo xam daa fekk si yeneen ñett muy ñaata juróom-benn muy juróom-benn ma daa di koy tasxiir daan ne jaa rujaylun as ngóor ra'aytu rujaylan marartu bi rujaylin ñett yooyu fekk ñett yi fi ne woon muy juróom-ñeent ma def ci alif ak laam ne jaa ar rujaylu ra'aytu rujayla marartu bir rujayli ñett fekk juróom-ñeent muy ñaata fukk ak ñaar ma daan ne jaa rijalun ra'aytu rijalan marartu bi rijalin ñett fekk fukk ak ñaar muy ñaata fukk ak juróom ma daan ne jaa ar rijalu ra'aytu rijala marartu bir rijali ñett fekk fukk ak juróom muy ñaata fukk ak juróom ñett mën naa egg ci ñaar fukk ci benn baat boo xam ne si daanaka maanaam dañ koy wax ci ay waxin yu bokkut yoo xam ne si lu ci nekk rek day am nuñ koy déggee ndax bi nga ne jaa ar rajulu waa ji kuñ xam la bi nga ne jaa ar rajulun waa ji xamuñu ko bi nga ne ra'aytu rijalan ñu xamut la bi nga ne ra'aytu rijala ñu xam la bi nga ne jaa ar rujaylu danga koo tuutal loolu niral la ci am na benn boroomu xam-xam boo xam ne ba mu bëggee leeral mën a leeralu arab ci misaal moomu la doon indi waaye man koo jox ci yeneen misaal yu bëree bëri aw làkk la woo xam ne ci ku ko xam yi nga xam ne ñoo koy tabax da ngay xam ne du génn yii ma lay waaj a wax al-lugha al-arabiyatu benn mu nekk ay kalimaat wala mu nekk ay jumal ay waat wala ay kàddu bu ko defee waat yooyu yow mi nga xam ne yaay jàngkat bi li nga ci soxlaa xam mi ngi tëdd ci ñaar muy maaniha wa mabaniha maaniha muy maanil kalimaat
loolu soo ko bëggee xam am na lu ñu wooye al lugatul mujamiyatu moom la ñuy faral di jàng fii ci téere yi nga xam ne mooy téere luga yi di jàng ay waat di xam seeni maana di jàng aljaddu bil jiddi wal xirmaanu bil kasali fansab tusib an qaribin gaayat al amali wa shim buruq al maali fi maxaayiliha binaadir al qalbi tukfa munat al amali nga xam ne foofu booy jàng ay maanil kalimaat ngay jàng di jateg lu mel ne baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda makbulu wa ma suaadu gadat al bayni idrahalu illa agannu gadiru tarfi makhulu mu jeex ngay jàng aqimu bani ummi sudura matiyikum fa inni ila qawmin siwakum la amyalu faqad hummat al hajatu wal laylu muqmiru wa suddat li tiyatin mataya wa arhulu fi l ardi man an lil karimi an il ada wa fi haali man xaafa alxila mutaazzalu xalaas noonu muy jeex ngay jàngaat ay saramat xibaalaka baada waslika zeynabu di jàng dégg nga téere ba ñuy wax Shimaxmaq mu jàng ngay jàng ibnu Duraydin dégg nga fa imma taray rasi xaaka lawnuhu dégg nga turatu subhin taxta adyaali duja mu jàng ngay jàng lu mel ne daaliyatu dégg nga ma daali hum tàmbale arij bi mun arijin hidabil wurradi bayna lisaabi wa bayna saatil wa bayna dhaatil armadi dégg nga wa ajiz min al jiz'i alladi bi hadidihi ajdaasu asdaa il ashir al hummadi dégg nga mu jeex ngay jàng lu mel ne maqamatul hariri maanaam ay maqaama la def yoo xam ne si bu jàll nga jàng ba ca des yëpp ay maanil kalimaat ngay jàng nga xam ne da ngay am mufradaat yu bëree bëri lamma qta'tu gharib al igtirabi wa an atni al matrabatu an al atrabi tawahat bi tawaihu samani ila sanaa al yaman fa daxaltuha xaawil fati badri la amliku bulqatan wala ajidu fi jirabi mawduha dégg nga bu jeexee nga jàng lu mel ne shu'araul jahiliya fu mu tàmbalee yéen ñi nga xam ne yéen a jàng shu'araul jahiliya fu mu tàmbalee moom bu dee diwaanu Imru Qays fu mu tàmbalee diwaan ba wala fàtte ngeen ko wala jàngu leen ko qifa nabki min dhikra habibin wa manzili bi siqti liwa bayna daxuli fa xawmili fa tuudiha fal miqraatu lam yaafu rasmuha lima nasajatha min janubin wa shamali téere yu am solo yi ngay jàng ni di xam seen maanil kalimaat boo noppee nga xam seen mabaani muy mabaanil kalimaat nga jàng xam-xam bi ñuy wooye sarf am nañ fii téere bu ñu wax nusatu zarif di ko jàng am fi téere laamitul afaal ba tey am na turra bu ca naari gànnaari yokk muy turra bu am solo moom itam boo noppee nga ñëw ci ku jumal da ngaa soxlaa moom tam xam maanil jumal ak mabaanil jumal yaa ngi xam-xamu naxwu faaw nga jàng maanil jumal faaw nga xam xam-xamu balaaga ak yi nga xam ne ñoo nekk ci suufam yooyu bu la yàlla dimbalee nga xam leen dana la dimbale ci làkku arab nga man koo jàng di xam li muy wax di dégg la muy wax waaye bu fekkee yàlla daa dogal nga tëlee ci xam-xamu sarfu tëlee ci xam-xamu naxwu tëlee ci xam-xam bi ñuy wooyee al-lugha al-mu'jamiyya nga xam ne mën ngaa tiimu baat doo xam lu muy tekki wala sax nga jaxase ko ak beneen baat boo jàpp ne ñoo bokk la ñuy tekki te fekk bokkuñu dégg nga bal maa alfayna nga ne mooy lan miinoon maa alfayna ali abana sallahu tekkiwul loolu alfa bokkut ak alifa mooy miin na waaw alifa ya'lafu ilfan wala ilaaf bokkut ak alfa yulfi innahum alfaw abaahum dallin dégg nga xam-xam bii ñuy wooye xam-xamu naxwu xam-xam bii ñuy wooye xam-xamu sarfu nga gis baatum na jiyan ci alxuraan nga xam nu mu tëggoo gis baatub du siyan xam nu mu tëggoo xam-xamu sarfu moo la koy jox waaw
nga xam wasnu bi nu mu doon qi dégg nga waqaa yaqi qi nu mu tegoo qi laa wax qi nu mu tegoo ai waaw nga xam ne tey faak baat ba ñëwut faak baat ba laamu baat ba ñëwut ayn gaa fa des ai qi fi matalal kóllëre wafaa ya fi misaal la li ñuy woowee misaal dégg nga xam ne yooyu da lay dimbale baat bi boo gisee rek da ngay daal di xam baat bi fan la bàyyi ko yooyu nag bu fekkee da nga koo tëlee ba nag bëgg wax ci alxuraanul karim da ngay xaw a nuroog ñi ñuy woowee ay quraan yi nga xam ne jël daqaar ga dóor ko ci guy ga dañ koy man lool sax tilka ayatul kitaabil mubiini inna nun anzalnaahu wàcce nañ ko qur'aanan mbir mu mi qur'aan arabiyan di ko jug arab nga xam ne ci làkku arab lañ ko wàcce kon ku déggul arab ngir nga wax ci alxuraan day jafe lool la'allakum ta'qilun ndax gisoo nga ngeen xellu maani yi man koo dégg milxun lu muy firi wa hada milxun boobu firul xorom de waaw azbun ak milxun bi maanaam fi'lu bi maanaam faa'il maalix la dégg nga hada ndox mi azbun ndox mi nag maalix la milxun bu ko firee xorom de donte milx day firi xorom waaye fi'l la boo xam daa yor maanaam faa'il ni nga gisee léeg-léeg nga fi'lun boo xam daa yor maanaam maf'ul wa fadaynaahu bi dibhin bi maanaam mazbuh dégg nga wala niqd bi maanaam manquud lu ñu mabbu toj ko kisr bi maanaam maksur fi'lun baat xam fa mu taxaw ak nam fa taxawee daf lay dimbale ci nga man koo tekki réere làkku arab mën naa jural doomu aadama sax mu weddi boromam ndax dégg mën naa dégg loo xam ne nam ko déggee ñàkk dégg arab ak ñàkk xam arab ni muy waxe moo tax mu dégg ko noonee mas na maa jëfandikoo bay doo xam ne Ibnu Buuna moo ko jëfandikoo waruba kufrin naashi'in musabbabi an jahli shakhsin bi lisaanil arabi jamono ji ma koy wax xam naa ne am naaru gànnaar a ko wax waaye jamono ji teewlu ma woon kat moo ko wax moo tax ma daal ne moo tax waykat ba lam wax mas naa gis ci internet bi ko naan maanaam waaw moom moom Seexul Xadiim wax ko ba pare mu naan am na ko wax yoroon waxu ko de da koo indi nag ci téeréem indi na ko ci ab téeréem dégg nga ni mu koy faral di defee waaye boo demee ñi nga xam nañ koy mool lañ la koy defaral benn xaw say ni ngir xamal la ne la da koo indi ci téere bi waaye doonut lu mu wax dégg nga lu may daw ci ne moo ko wax ñaata yoon laay wax ne moo koy wax ñaata yoon laay jàng ay bayit yoo xam ne moo ko wax ma di ko wax xam nga nit ñi moom dañoo xaw a doy waar doy waar téere yi ci laa jànge de laataa may jàng dara amul benn téere bu mu jàngul waaw jàngale naa koy ay ati na ma ñi koy jàng maa leen gën a xam waaw ala kulli xaalin lugal arabiya aw làkk la woo xam ne faw yi ngeen xam ko ndax da leen di dimbale ci ngeen mën a xam lan alquranul karim mu tekki ne nahnu naqussu alayka ahsanal qasas nahnu nun naqussu alayka danañ la nettali ahsanal qasas njàngat la gën a rafet qasas nag du qisas qisas ñu bari dañ koy jaawale ak qasas qasas mooy am njàngat dégg nga
bu fekkoon ne qissatun la boo ko dee jëm naan qisas ngay wax fi'latun bi maanaam maf'ul qissa bi maanaam maqsuus fi'latun la qissa ba ma gis na fi'latun la tëggoo dañoo taqale ñaari saad yi qissatun la woon muy fi'latun bi maanaam maqsuus waaye qasas bi am njàng lay firi mi ngi mel ne wa qaala li uxtihi qussihi dégg nga wala nga fekk ko ca suratu al-kahfi ala atharihima qasasa ñu bari koy jaawale qisas du qisas qasas la mooy am njàngat topp mbir di ko jàngat ndànk-ndànk di xool fam jaar di ko xeeñ loolu mooy alqasas borom bi nee na ko danaa la nett li njàngat ma gën a rafet njàngat ma gën a rafet nag bu leen jàpp ne mooy xisab Yuusuf dong mboolem lu yàlla sa borom nett li ci alxuraan tamuy ab xisa rek dugg na ci biir al ahsan al qasas bi ma baagi baaulan la sababiya moo lim dugg da nga koy taqdir mu nekk maanaam masdar mooy bi ihaa'ina ilayka maa masdariya la bi ma awxaynaa ilayka haadha alquran mooy ci sababu waxyu gi ma lay waxyu alquran ji ci laa lay joxe ay njàngat yoo xam ne yu rafet la yu taaroo taaru la wa in kunta ta nekkoon nga in ji mu xafafa la mina thaqila wa innahu talay mbir tey mbir dëgg mooy laataa ma lay waxyu alquran la min alxaafiliina yaa ngi bokkoon ci ñi yëgutoon lu gaar gi riir wa in kunta min qablihi la min alxaafiliin alxaflatu mooy ñàkk xam li gaar gi riir mooy yëgadi mooy am loo waroon a yëg te yëgoo ko am loo waroon a xam te xamoo ko loolu la ñuy wooye xafla dana dal nit digganteem ak boroomam ak mag gaayam ga mu ñàkk koo xam mu am xafla ci yàlla wala takum min al ghafilin lu ci topp wadkur rabbaka fi nafsik boo bëggee génn foofu wala ulaika kal an'ami bal hum adallu lu ci topp ulaika humul ghafilun boo ci bëggee génn walillahi al asmaul husna fad'uhu biha boo bëggee génn ci alxafalatu ci wetu yàlla xamal asmauhu xamal sifaatuhu xamal afaaluhu nay teew ci sam xel gu dégg bëccëg loolu da la ci génne noonu laaxira am na ñu bëri ñoo xam ne ñoo am xafla ci àllaaxira ba keroog bu ñuy faatu ci lañ naan ne laqad kunta fi xaflati min hada wa anzirhum yawma alxasrati id qudiya amruhum fi xafla alquran day dindi xafla yasin wal quran al hakim innaka la min al mursalin ala sirati mustaqim tanzil al aziz rahim la juróom li tundira qawman ma undira abaahum fa hum ghafilun ñàkk xam alquran day indi xafla ci doomu aadama te xafla borom bi da koy fayee ñenn am na ñooñ borom bi da leen a jox ak dégg jox leen ab gis jox leen ay xol ñu war koo jëfandikoo wuñ ko yàlla far coupé leen ñu am coupure générale wa ja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay ñooñu la yàlla wax ne ulaika alladina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun yow yëgoolu gaar gi riir jamono jii nii tembe sa vol baa ngi départ mboolem ña ko waajoon taxaroo ko ñëpp a ngi ca biir wol ba jamono jii may waxe yow saxaar gi nga war a dugg ma ngay déqi waaye yaa ngi toog fii yow di lijjanti ay macaat ak ay madd ak ay gura te fekk yow da ngaa war a dem xafla li gën a metti mooy mu dal koo xam ne da nga naan waru ko woon a dal borom bi nee na ko li njëkk ma lay wax yu alxuraan da ngaa bokkoon ci ñi nga xam ne yëguñu woon dëggantaan yay xew ak nan lay xewe wa in kunta min qablihi la min alghafilin moo tax da ko tere ci alxuraan muy bokk ci alghafilin boo xasee xam suñu borom yàlla xam mbiram xam màggaayam loolu daf lay génne ci buntub li ñuy wooye alxaflatu lu am solo la
mooy jaam bi xam ne am nay jàngoro yoo xam ne mën na koo dal te jàngoro yooyee bu ko dalee kenn du ko boole waale ci ñu baax ña dëggantaan ñu am ñe ak yëg ca yàlla dëggantaan duñ ko ca boole. il fàttalikul ba nga xamee ne xaala wax na Yuusuf li abi ñeel baayam ba yaa abati wala nga jàng yaa abata baay booy inni man raaytu damaa gént gis hada ashara kawkaban fukki biddiw ak benn laa gént gis wa shamsa géntaale jant bi wal xamara ak weer wi yii ma lay wax yëpp raaytu maa leen gis saajidiina lii ñu may sujootal waaw saajidiina moom dañ koo def mu mel ne kuy jëfandikoo ñoo xam ne ay uqalaa lañ ay woromi xel lañ waaw na li ko waral mooy yii nii dañoo def loo xam ne waroom xel la koy def mooy bi mu leen gisee da leen gis ñuy def loo xam ne kiñ xamoon mu koy def wala lañ xamoon mu koy def mooy lu am xel ta muy sujjóot Yuusuf xëy na net li baay bi Yaaqub ne ko baay booy biig damaa gént fukki biddiw ak benn géntaale jant beeg weer wi yépp laa gis ci biir nelaw yi ñu may sujjóotal gént gu rëy ngi nii xaala mu ne ko yaa bunayya saas ndoom rikk waaye laa tax su bul net li ru yaaga sa gént gi alaa ixwatika sa bokk yi nga xam ne say doomi baay lañ bul toog mukk di leen net li lii nga ma net li ndax faye kii du ba ñuy fexeel lakka kay den am pexe mën nañ laa fexeel de ndax gént gi daa xaw a leer gént gi daa xaw a leer du mën a daa xaw a leer waaye daa leer am na gént yoo xam daanaka boo ko waxee day fireeku boo ko waxee day fireeku fa saas gént gi moom daanaka li muy tekki rek mooy ku nar a am tolluwaay bu kawe boo xam ne si ñam gis te gént ga ñooña dañuy wàcc dégg nga di ko sujootal te kañuy sujootal kooku màgg la ya koy sujootal dañoo yëg ak màggaayam moo tax ñu koy sujootal baay bi nee na ko lii xéewal la gu la yàlla nam ma xéewale te xéewal goo xam ne dañ la ko nam ma xéewale bu ko teel a net li ñoo xam ne bu njegee xéewal ga mën nañ koo fanq mën nañ koo bañ a fanq sax waaye dañ caa mën a am yuñ ca xëpp suuf am na lool bu la ko yàlla mayee bu ko waxtaane lu may xanaa nga waxtaane ko ak koo xam ne dala koy yéene di la ca ñaanal yàlla subhanahu wa taala képp koo xam ne yaa ngi ay xéewal dañ lay faral di iñaane kullu di ni'matin li ci gën a bari mahsurun lay doon waaw am na koo xam ne mi ngi woon ak jàmmam ne gëriif ba nga ko waxugoon ne ko damaa am ñaari fukki hectares yu ma may barki démb loola ba nga ko waxugoon dana woon gëriif am na koo xam ne bi mu yégee ne maanaam nabu mii nii yow lañ koy waaj a may yaa ko wax booba la daal di am jafe-jafe te mën naa am ba nga ko waxugoon amutoon jafe-jafe ba nga ne ko maanaam jamono ji ñu ngi may lijjanti daanaka dem tukki dongo ca des suba ak jàmm laay dem man ngaa dem rek demal rek sama baay nee ma woon na ba may dem Mauritanie bul tàggu kenn ñaar nga am ci àddina xarite comme noonu xarit day bañ nga wéetal ko noonu day bañ nga raw ko loolu du ma ko fàtte mu ko ci àddina demal rek demal waaw comme gannaaw yëg naa ko rek dem man nga dem waaw boo ko waxee koo xam ne si maanaam daa yàgg wét li koon teg yow danaan la man ngaa toog fii jàng dem gi daanaka du ko jar tàggul gaa yi rek nga xool am na loolu boo ko tàggoon ni doo dem waaw daful dem képp koo xam ne sa jëm kanam du ko neex say pexe na koy ump la bàyyi mu daan wax képp koo xam ne sa jëm kanam da koy naqari na ko say pexe di ump am na loolu waru koo xam kon am na xeeti xéewal yoo xam ne mën nga koo làq ba keroog muy feeñ ba keroog muy fis na bu xasee génn moom génn ba pare kenn mëntu ci dara waaye gannaaw moom gaa yi mën nañoo jaar ci suuf gannaaw dañ koo yëg mën caa yàq lu bëree bëri fexe ba jokkoo ak ka nga xam ne moo lay bëgg a jox hectare yooyu ne ko yow de sëñ bi maanaa da nga xamut loolu xawoon na maa dal kat ngeen baal ma ci sunu barab bii sax la waaye duma ko nettali ndax ka ko doon def nekkatul àddina loolu moo tax mënu ma ko nettali waaw ka ko doon def nekkatul àddina te da koo jaraloon nag waaw nekkatul àddina wallahu ghalibun ala amri wallahu ghalibun ala amri inna shaytaana boo gisee ma lay wax naan la bul nettali sa gént gi sa bokk yi mooy saytaane ci boppam
maanaam adduun da dim noonu mu biinun bu bér lil insaani ñeel doomu aadama waaw sa gént gi nii nga xam ne noonu la ko yàlla wane nii ta ngay gone wa kadhalika noonu yajtabika rabbuka sa borom dalaa nara naddil de ijtiba borom bi dalaa nara naddil de am na lum la nara jox loo xam ne ci tànn la koy joxe allahu yajtabi ilayhi man yasha allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yuallimuka sa borom xal dana la xamal min ta'wil al ahadis firi gént xam-xamu firi gént du lu ñuy jàng yàlla koy jox ko soob ña ko xam ci boppam jànguñu Yuusuf mi jàngu am na ñooñ xam-xam yi nga xam ne dañ koo am ci buntu bi jànguñu ko fenn lu mel ne xam ci misaal tànk bu jaar fii nga xam ne diw sangam la lu foo koy jànge am na ñu ko yàlla may ñoo xam ne boo jaaroon fii laa wax buñ gisee tànk bi rek dana dem tànk Mor Jaay baa ngi nii tànk Mor Jaay baa ngi nii la ñuy wax ñooñu boo leen laajoon ñoom fan lañ jaar ba xam loolu mënuñu ko wax am na ñoo xam ne bu ñu la surtout xam kuy sa baay mbaay ku sa yaay mbaa ban askan bokk xamoon naa ci kilifa gu ci meloon noonu ku ne surtout da xanaa diw sa bokk la doo ci mën dara noonu lay demee xam-xam bu ñëwee firaasa yooyu kenn jëng alimaamu Shaafi'i yàlla mayoon na ko ci loo xam ne si mas naa seen kuy ñëw mu am keneen kum ne yow de yàlla may na la ci firaasa waaye kaay ñuy firaasa ci kii di ñëw nii kii damaa jàpp ne ab tajoor la day ñëw keene ko déedéet kii kuy jagal kër la ab maçon la kooku ñëw ñu ne ko loo doon mu ne doona naa fi ab tëyër waaye daa ko bàyyi daay maçon léegi ñoom ñaar ñëpp sawaab lañ am na ko dara xoore xam ne ab suñu daara nga mënoo ci dara mënoo koo dindi ci firaasaam la koy xamee am ko xam dala xool xam ne yow mii amason nga xam ne yow mii ab jula nga yooyu ay xam-xam firaasa la wala lu jëm ci taawilul ahadis mooy firi gént loolu tam meneen mbir la ndax gént ci boppam ay amsaal madruba la maanaam dañ lay am yu ñu lay wan fekk bëgguñu laa wan yooya daa am yooya yu ñuy joxoñ fukki bidiw ak benn ay bokkam lay junju fukki bokkam yi mu am ak benn ñu ay doon baayam ñoom lay junj kon bidiw yi du ay bidiw waaye ay bokkam la jant bi yaayam lay tekki jant mu annas alxamar baayam lay tekki alxamar muzakkar ñoom ñëpp ñooy maase nar koo su jootali mooy kon dana am tolluwaay boo xam ne bu ca tollee dara ji ko yàlla jox joo xam ne ñii duñu mën a sañ bañ def loolu faaw ñu def allahu akbar yàlla ku yéeme la sëriñ bi bii ay nelaw mu wan ci nit loo xam ne sii dana dem ñeen fukki at door a gis loolu wala dana doon ñaar fukki at door a gis loolu te bu demee ba di ko gis nam ko gisee woon noona lay demee dara du ca manqué léppay ñëw waaw am na koo xam ne wan nañ ko doomam ju nar a ñëw fii ci àddina ak na mi mel lépp ba mu gis ko waaw ba doom ja ñëwee noona la mel baayam moo ne ko yow de bi ngay waaj ñëw àddina nii ak nii ak nii mu gis noona ba mu ñëwee noona fa mu ko doon junj ak la mu ko doon ñëw foofu la waaye nag ka ñuy wan ci ay nelaw loo xam ne dara du ko mën a dindi day doon ku dëggu lay doon léeg-léeg sax nu nekk ku dëggu de waaye day doon koo xam ne si yàlla daa bëgg a jaare ci moom ngir wane leneen waaw alayhi salaatu wasalaam kay moom li njëkkoon ci mbiram mooy gént fa kaana laa yara ruya illa jaat misla falaqi subhi ni ko Aïcha waxee radiyallahu anha lu ma sax gént bu xëy moom am na ñu nag dañ géntuñu dañ leen di wan dañoo ànd ak àndandoo ñooñ tam ñu xàmmee leen ñoom tam géntuñu dañ leen di wan te ña leen di wan dañoo gis ndax jinne mën laa wan lu mu gisut jinne xamul xaybu allaw kaanu ya'lamuna al-ghayba maa labisu waaye jinne day fekkee dara jinne day fekkee dara loolee mu fekkee dala koy wax ñu bëree mënuñoo ràññat la diggante boobu noonu am na ñooñ dañ leen di wan ña leen di wan lañ leen di wan dañ koo gis wala ñu dégg ko fa nga xam ne fa la dogal ya di amee am na ñu fay dem ñu dëgër bopp ñu ñuy sànni sax ay jum léeg-léeg ci asamaan si yonent yàlla Muhammad jàngale ne ko kon yow mii liñ lay wan nii mbirum yàlla la mooy borom bi daa nar a jàngal ngay xam maanaam pirim gént lan lay teg te wallahi Yuusufu boo xoolee saar wi ni muy firee gént yi ci nga xam ne kii xam-xam bi ko yàlla jox xam-xam bu gént yi tam maanaam
fiq xam-xamu ñu fatwa la aftuuni fii ru'yaaya fatwa ni ngay fatwa nii noonu la ñu fatwa jigéen de ci ku xam am nag ci àddina bi ñu nekk am na ñu ko fi xam am na ñu ko fi xam ñoo xam ne xam nañ gént lool sax waaw man mii di wax ne bokkuma ci bu leen ma ci boole ndax léegi nit woo ma ci téléphone naa ma yow ni ma déggoon nga wax maanaam dama gént nangam te gént ñetti xeeti gént moo am gént koo xam ne xadiisu nafsu la da nga ko yendoo xalaat nga gént ko ñu wan la ko da nga daam ndeysaan jenn waaye ju bëggoon sallallahu alayhi wasallam daan julli ci moom lu bëree bëri waaye moom bëgg gi da ko bëggoon acc maanaam wan ko ci nelaw mu am kum ci waxtaanal kooku ne ko loolu kay mën naa nekk waaye da ngay woor da ngay woor mu woor ba ca waxtu dog mu ñëw mu ne ko mbaa dogoo da ngay weyaat de sa waay weyaat ñaareelu fan mu ñëwaat mu ne ko mbaa dogoo da ngay weyaat de ñetteelu fan ba mu tëdd gis ay dex ak ay géej yoo xam ne fii bi mu yeewoo ne man li ma gént mu ne ko lu mu doon ne ko ay dex laa gént mu ne ko da ngaa fanaane aw mar daa ne ko noonu la mar wi def bu la ko yonte bi defee rek boo tëddee ko gént waaw bu la àggee foofu boo tëddee gént ko am na loolu da nga koo fanaane xam nga gént di lekk ay miskit ak yu mel noonu bu fekkee da ngay jaay comme seexona loolu wax dëgg yàlla loolu du jëru nga ko firi jëru nga di wax kenn naa ko dama gént nangam di lekk miskit loolu boo jëru kenn du ko firi am na gént yoo seytaane moo lay fooyee jenn waaye daa ñëw ne dama gént ñu dagg saa bopp bi ma topp ci di daw yow dagg nañ bopp bi nooy dawee ci ginnaaw bopp bi seytaane moo lay fooyee am na yoo xam seytaane moo lay fooyee ci biir nelaw ngay séq ak jigéen joo xam ne waroo séq ak moom nekk ci ay barab yi sobe yooyu seytaane moo lay fooyee am na nag gént yoo xam ne gént la wallaahi gént la yàlla xam na ko doo ko fa werante da nga xam ne lii ak gént dëggantaan la da nga koy xam bu baax a baax boo géntee du dañ cee mukk cee di loolu de ba mu tàmbalee ba fa mu jeexee lépp ngay xam waaw am na ñoo xam ne kër yi ñu dëkkee nii géntu nañ ko bu yàgg laata ñu koy dëkki bu wér am na ñoo xam ne tey fañ xëy dem gént nañ ko bu yàgg yàgg waaw wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al ahadith wa yutimmu ni'matahu alayk wallahi bu fekkoon ne amul yu ma xaw a kii noonu du bër naa ko junj waaye feet ne toll tax wa yutimmu dana mottali ni'matahu xéewalam nga alayka ci yow de sa borom yàlla nar naa mottali xéewalam ci yow nga doonum yonent wa ala ali yaquba nam ko mottale woon te ñi nga xam ne ñoom ñooy alu yaqub mooy ñi nga bokkal baay ñoom tamit yàlla sa borom am na lum nam ma mottali ci ñoom ci ay xéewalam xam nga ñoom biñu demee ba nga xam ne si Yuusuf moo yilif dëkk bi ñu nekk ci suufam xool jooju daraja koo xam ne si yéen a bokk benn baay mu yilif réew bépp nga xam ne yow daanaka boo bëggee am ci moom accès li ñuy wax accès kenn du dox soo digganteeg moom loolu daraja ju mag a mag la daraja ju mag a mag la am na ñoo xam ne seen doom xëy na doon président ci réew mi te laataa moo koy doon mosuñoo tekki dara daanaka mbaam mosuñu leen bàyyi xel ci dara waaye tey ji ku leen ñemee jege mbaa nga ñemee lal am na lu yàlla sa borom dogal loo xam ne da ko am fu mu ko jaar dogale ko noona masalan ci misaal tey yaa ngi am benn pàkk bayiwoo ci xel mën naa am sax ba nga koy soog a am moom pàkk bi dañ laa waxoon ne kay dëkkee ko nga ne yaa fii kay sëriñ bi maanaa ku ma doon fay téeméeri junni mu fi dëkk ñu xëy rek appuyage bi jaar fa ci wetu su pàkk bi fekk boobu pàkk bi yow bi nga koy soog a am daanaka maanaam téeméeri junni képp moom la doon jar ba fa appuyage bi jaaree léegi daanaka boo ko bëggee léegi yow appuyage bi kan moo xam mu jaar foofu ci wetu pàkk bi ki la bëgg a defal nangam moo xiir ñuy defar ñu jaarale ko foofu bi maanaa am na yoo xam ne yàlla la koy kereel yow loo amutoon benn xiima yàlla amum fa jaarale mu am xiima loo denc nangami weer amoo ci soxla mu jekki-jekki rek maanaam ndegete dëkk bi moom la ñu wër am ko la ko déy ne la moom lii nga yor nii de moom la waa dëkk bi wër yéen yàlla Muhammad suñu borom nee na bu leen tas'ir inna allaha wal musa'ir yàlla moo jekki-jekki jox dara prix yàlla moo jekki-jekki jox dara prix jekki-jekki jox dara daraja ju kawe loolu mbirum la am mbiram la ay mbiram la moo tax yooyu amru wala tudd ataaja bii na
min amri la yooyu amrullahi la amul qaida am na yoo xam ne amul qaida laa wax amul qaida mutarida amrullahi la alaa lawul xalqu wal amru yatanazzalu al amru baynahunna amrullahi lu ci waay man amrullahi lu ci waay man laa wax amul qaida kama atamaha nim ko matale woon moom xéewal googe ala abwayka sa maam ya tàmbalee ko ci Ibrahima mi nga xam ne mooy sa maam moom xulla la am wa taxadala Ibrahima xalila akan Isxaaqa lu mbokk ak Yusuf maam la gis nga kon maam des na ko wooye baay kama atama ala abwayka min qablu Ibrahima tudd na ko maanaam maam la Isxaaqa moom tam maam la inna rabbaka sa borom yàlla alimun la ilaha illallah hakimun ku xereñ la inna rabbaka alimun hakim inna rabbaka alimun hakim sa borom ku xam la waaye ku xereñ la sëñ bi lii diggante bii nii ba fii ab diggante bu doy waar la laa wax maa la ko xamal maanaam xale kii soogu ñëw addina daanaka taxagut sax maanaam tax mu àgg fenn fi ci ay at ba pare gi yàlla wan ko ci ay nelaw mu gént gi baayam di ko firee lay nekk xamal ko ne wa yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil al ahadith te loolu ci kanam lay doon wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaqub te loolu lum defaloon say maam la maanaam mu wàccaat ba ci yow kama atamaha ala abwayka min qablu xanaa xamu leen ne léeg-léeg yàlla am sa ñaata fukkeelu maam joo xam ne lam nekkoon ci mbaax yow mii ci yow mi la koy def la hawla wala quwwata illa billah suñ borom léegi-léegi nga am sa juróom-ñaareelu maam boo xam ne si yéen a jëm amoon ci taxawal islam ci yow mi la koy jaarale mën ngaa bañ a xam ne mbir mu tëddee waaye ci xam-xamu yàlla ak xikmatu yàlla maanaam ña xamoon démb xam lu sori dañuy xam ne lii am na lu ci xew rawatina ña fekk woon sa maam joojee daan ko dégg muy wax la muy wax inna rabbaka alimun hakim ñaari tur yàlla yi mu tëjee nii ay tur yàlla yu doy waar la yàlla ci xam-xamum bu xóot bi ak ci xikmaam bu xóot bi ci lay defee loo xam ne kenn du ko mën a dindi te day ànd ak ay sew-sew ay bóot yoo xam ne bi kenn xamu ko daal ci gàttal inna rabbaka alimun hakim borom bi naan laqad kaana fi yusuf wa ixwatihi ayatun lisaa'ilin wala nga jàng ayatul lisaa'ilin maanaam dëgg-dëgg yusuf ak i bokkam ay kiimtaana ca nekk lisaa'ilin ñeen laajkat yi wax na dëgg xisatu yusuf mooy xisa boo xam ne fi bi kenn mënu koo jàng maanaam te doo am problème ci man moom maanaam amul kenn ku ko mën a jàng di ko settantal lu may da nga am problème ci maanaam yàlla nim ci doxale ak nim ci wane maanaam xam-xamam bu xóot ak xikmaam dëgg-dëgg ak sañ-sañam dafa rëy lool damay fàttaliku sama wajur rahimahullahu taala dafa maa ma fa nettali nee na dafa am bis muy tari ci baayam saar wi nii ci guddi gi muy tari ci guddi gi ba yàgg muy jooy baayam da koy nit ab làmp boobu gën la dafa lëndëm ne ko tayyi làmp bi gis muy jooy mu ne ko lan ngay jooy mu ne tekk di ko xool lan la moom mënta wax lan lay jooy mu ne ko dégg nga gis nga moo fa bëggee jaaxal fii yow yaa ngi tari fii di jooy foo xam ne xamoo fi ngay jooy lu muy doon ak loo fiy jooy doo ma jaaxal de foofu laa yem ci sa boobu sallahu suñ borom yàlla le la hawla wala quwwata illa billah maanaam yàlla day nii mu doxaleeg Yuusuf mii nii ci biir saar wii am mbir mu doy waar la mu doy waar moo xam ne képp ku ci xalam te xalaat ci xam ne yàlla mën naa yóbbu nit fu sore te mën naa am sax mu programme ci nit loo xam ne ba mu koy programme li mag ñi naan maanaam béjjëni nag ba muy laxaaru mag ñaa ngi ci penc ma dañ ci amul dara béjjëni nag ba muy laxaaru mag ñëpp a nga ca penc ma dañ ci amul dara wallaahu xaalimu ala amri borom mi ne na Yuusuf ak i bokkam ay ayat ñoo ci nekk ay kiimtaana ci nekk ci ñi nga xam dañ doon laaj li saa'ilin il fàttalikul ba nga xamee ne xaalu wax nañ ñoom mbokk ya
mbokki Yuusuf ñoo xëy rek daan ne la Yuusuf waat nan ne Yuusuf mii wa axu ak mbokk mi ñuy wax Benyamin ahabbu ila abina minna moom la suñu bàyyi gën a bëgg ci nun te loolu wax dëgg tegul fenn te nun wa nahnu usba nun mbooloo lañ nan la suñu bàyyi di jëlee koo xam ne moo gën a daanaka tuuti ci suñu biir mu bëgg ko bëgg koo xam ne nun ñi nga xam ne mbooloo lañ bëgguñu bëgg koo toll noonu wa nahnu usba dëgg suñu bàyyi maanaa waris naa seetaat ci mbiram inna baana du dalaalu diin nag ndax bu doon dalaalu diin ñu nekk ay kufaar waaye mooy ni mu waroon a doxale da koo doxale wut inna abaana la fi dalaalin mubiin kenn waaye daa ne toxet daa ne uqtulu Yuusuf rey leen ko loolu kay moo gën a gaaw xam nga bu wàcc moom daanu daje gën a gaaw gannaaw moo fi nekk di indi ay jafe-jafe ci kër gii tax ñun nit ñu war a bëggee wuñu ko dañ koy rey dañ ko kil mu jeex aw itrahuhu wala ngeen sànni ko ardan bi maanaam ila ardin maanaam ngeen génne ko mu génn mboolem dëkk bi nga xam ne bàyyam du ko tegati bët aw itrahu ardan su ko defee yaxlu day daal di wéet wajhu abikum xar kanamu seen bàyyi lakum ñeel nga xam ne yéen donga la seen bàyyi di gis su boobaa moom mi leen doon indil jafe-jafe ba tax seen bàyyi di ko gën a la ci yéen bu ngeen ko sànnee foo xam ne seen bàyyi tegatu ko bët yéen donga la seen bàyyi di gis su ko defee itam maanaam ginnaaw bu ngeen defee loolu baagal ngeen tuub fa takunu min ba'di qawman saalihiin waaye fi mi di waaj def lu nangam naan wolof yi danañ fa def na yàlla na ma yàlla baal day waaye sëñ bi bul waaj wax yow loolu mooy wa takunu min ba'di qawman saalihiin ji noonu na ma yàlla baal waaye day ko doy waar la de yow da ngay fontoo yàlla rek jigéen ñi kenn daqu leen ko ñoom tam waaw dañuy bëgg wax ci nit naan na ma yàlla baal na ma yàlla baal de waaye ku bari wax la moom loolu mooy lan loolu yaa ngi yow li ngay wax est-ce que xam nga ko yàlla noonu la lay baale wax ci der noonu la lay baale ñii itam liñ bëgg mooy maanaam buñ defee loolu ba àggal doolu tuub nag xanaa mbir kay wax dëgg yàlla di ko waaj a def naan léegi su ma ko rey ba àggal tuub su ma sàccee ba pare tuub du noonu wa takunu min ba'di qawman saalihiin boobee nag la yàlla am kum tàggat ci seen biir mu wax waxin woo xam ne ñoom ñëpp dañ ko fekk si ci noona xaala wax na yàlla man sural xawla xul ka wax sa comme doon daane qaa'ilun minhum am na kenn ku wax ca ñoom daane de ëpp naa def rek Yuusuf laa taqtulu Yuusuf moom kay bu mënta ñàkk wa alqu na ngeen ko sànni fii ghayaabatil jubbi bi maanaam ak bënn goo xam ne fa gën a làqu ca bënn ga fa ngeen koy sànni wala nga jàng fii ghayaabatil jubbi bi maanaam foo xam ne dañ ko fay taxyib dañ ko fay làq ci biir ak bënn su ko defee yaltaqitu mën na ko for baadu sayaara ñenn ci jëgg ji fii jaar jëgg xam ngeen ko mbooloo mu ànd di jëggi mooy di wuti lan ay godaar muy ay marchandise mbooloo mu ànd ñoom la ñuy waaye jëgg léeg-léeg fii ngeen ko tabbal noonu mën naa am jëgg ju fi jaar for ko loolu la muy tekki mooy kon daanaka xaw nañ ko gën a àddina waaye bii mu gën a woyof bu njëkk bi bu fekkee da ngeen mën a ñàkk a def daal in kuntum faa'iliin moo tax foo fekk mbooloo mu toog di nas ay pexe dana ci am ko gën a jub xalaat bu ñëwee léegi tee ñu ko def nanga am ko ne man de loolu du sama xalaat yente yàlla ma defoon nañ ko wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka gis nga dañoo toog di réunion ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi naan léegi li ñu xalaat daal mooy ñu génne ko dëkk bi am ko ne gis nga boo ko génnee làmmiñ wi ni mel ci set dana fexe ba dajalawaat mbooloo dugg suñu dëkk bi tasaat ko loolu mu du xalaat am ko ne maanaam moom tamit lim gis moom mooy ñu tëj ko aw yax bi suug waaw ñu xabsu ko ñu tëj ko am ko ne loolu itam boo ko defee du xalaat ñun daal léegi li ñu xalaat mooy ñu tànn ci giiri màkk yi fi nekk giir gu nekk ñu tànn fa aw waxambaane wu dëgër ñu ànd dóorandoo ko mu dee benn yoon ñu daal di nangu xalaat boobu moo wax dëgg yàlla xalaat bu doy waar la sax moom waaye Iblis moom moo ko tànn waaw Cheikhu Najdi boobee nga xam ne moo fekkoon réunion ba te mu Iblis kooka moo tànn xalaat boobu
waaye li ma jublu wax mooy saa yu ñuy xalaat ci def loo xam ne lu doy waar la dana ca am ca ñoom ñooñee koo xam ne moo cay gën a rëy am xel mooy joxe xalaat boo xam ne fi buñ ko jëfandikoo dana wayef dana tane yaltaqitu ba'du sayyarati in kuntu fa'ilin léegi nag nas nañ li ñu nas baagal mu des nag lu nan lañ koy exécuter li tubaab di wax exécuter dara mooy wéy maanaam ñu wéyal ko mu jàll léegi ñu fara ñëw ci seen bàyyi ngir fas yéene ko liwaayu ndax kii itam liñ ko bëgg a def mooy sànni ko ci ak bënn itam maanaam loolu dafa aaja itam waxtaan ak bàyyi ndax bàyyi itam bàyyi ko muy génn du ko def xalaatu ndax bàyyi ni mu ko bëggee nii bàyyi ko mu di ko sori du ko def kon faaw ñoom ñu nas ay xalaat waxtaan ak seen bàyyi ci anam goo xam ne seen bàyyi dana am ci ñoom kóolute yaa baana bàyyi yow sunu bàyyi gis nga sunu bàyyi leen ko wax waaw moom maalaka lu tax moom lan moo la dal ba laa tamanu naa doonu wóolu yow ala Yusuf daal wax dëgg loolu xam na jaaxal loolu daanaka Yusuf moom fi mu toll nii daanaka wóolu wuñ ci daal fii ne bu kenn ci bëggoon a ànd ak moom sax daanaka danga naan ko na ko loolu daal la nuy laaj daal loolu lan lu ko waral te it noonu wa innaa lahu la naasihun noonu dañ koy laaj bi rek léegi nag moo taxoon arsil nu bëgg nga yebal ko maanaam moo ànd ak noonu nga dan ëllëg ak jàmm su ko defee yarta mu mën a firge yarta mu mën a càmbal wa yalab mën a foo itam ndax gone la itam nag dafa am loo xam ne da ko soxla dugg ci biir àll bi daw noonu dégg nga maare noonu gis gàncax gi noonu gis àll bi ak yaatuwaay bi loolu tam dañu bëgg wax di yàlla suba jàmm kanaaw noonu dañuy génn nga boole ko noonu bu ko defee yarta wa yalab wala nga jàng lan yarta yi wa yalab wala nga jàng ah sëñ Fallou ah narta wa nalab ba tey moo ba soo ñoom ñoo ci dugal seen bopp narta wa nalab ta na sa xel dal de wa inna lahu la xaafisuun danañ ko wattu bu baax a baax ba tegaat ko say loxo xaala baay bi ne inni man day leen dong ma jaaxal mooy la yaxzun ne day metti ci man lool damay amutiis lool antasabu bi ngeen ko yóbbu dahaba bu àndeeg baa mooy yóbbu dahaba bi mooy yóbbu na ko dahaba allahu bi sam'ihim day metti ci man lool ak ni ma bëggee gone gi ngeen di ko yóbbu te wa axaafa damay ragal ay ya'kulha dhi'bu tilli di ko lekk ndax tilli yi dañoo bari ci dëkk bi te bu ko tilli lekk day fekk booba ngeen ñàkk ci moom lool ak yëg wa antum anhu ghaafiluun moom nag daa mel ne jox na leen ab bunt gis nga nit booy wax ak moom lépp loo xam ne soo ko waxee mën na koo jëfandikoo bu ko jëfandikoo ci biir say kàddu nit da ngay wax ak moom am kàddu goo wax mu jëfandikoo mu exploité kàddu googu ne la la nga ca ragaloon de mujj na ci am ba ngay wax xam nga ci misaal tey nga may abu sa appareil bi mën na la appareil bi li ma ci ragal mooy nga dem ak moom fee ca marché ba ñu tafu la loolu rek laa ci ragal nga ne loolu suñ bi du ci am gis nga bi mën na laa ñu tafu la rek may naa la mu jox naa la bunt da nga ñëw ne ma suñ bi la nga ci doon ragal mujj na ci am de yàlla xam nañ maa mujj tafu aram see ko du dëgg waaye yow yaa ko wax làmmiñ di nañ ci moytu yu bëri wax naa ko barki démb rek sunu meen mbokk mu ñu doon gasal forage moom daa wax ci biir bi ñuy signé mu daan ne man machine yi maa ko moom ba tax na bépp forage boo xam ne dama ko tàmbali bu yàlla dogalee mu dem ba ca biir mu am jafe-jafe man damay tàmbaliwaat feneen gasala leen feneen dégg nga loolu damay jàpp ne man maa ko perte tàmbalee guñ liggéey bi de waaye moom mu wax loolu far loolu dal ko mu dem ba daanaka am ay 50 jafe-jafe am naan da ko mujj teg foofu tàmbaliwaat beneen moo am naa mel ne ma ko ma ne ko nag gis nga nit lépp loo xam ne lu muy ragal la buy wax bu mu ko waxaale ndax làmmiñ dafa doy waar man de soxna si yàlla dogal na xam naa ne bëgg naa ko lool waaye li ma ciy ragal daal mooy ma takk ko mu ñu dem ba ca biir dégg nga mu di ma taxe yoo xam ne si yow léegi yaa ngi am yooyu wax yoo xam ne ak seegut ay dugal ci biir nga xool yooyu ngay wax noonu sa làmmiñ yooyu yenn saa yi albalaa mu wakkalun bil mantiqi ngeen di ko sóoraale lépp loo xam ne bëggoo ko sa kanam bu ko wax xoolal yi nga xam ne yu baax la ci sa kanam man li ma ci kii mooy mu doon ko jigéen ju baax a baax la am mu doon ku yaarame ku ma jural njaboot gu baax a baax yàlla mën naa barkeel sa làmmiñ yooyu da nga ko waxee war mu demee noonu
ah nit bu muy waaj a dugg ci mbir ya nga xam ne ko cay ragal yëpp bu mu ko tudd bu mu ko wax allahuma lu may xanaa daa am lu waral yooye waaye bu dul loolu yi ngay ragal yëpp keneen mën na koo jëfandikoo keneen mën naa jëfandikoo loolu nga wax te dalaa dégg da nga wax ko ngir maanaa yàq la nga doon def moo tax baay bi li mu wax ne damaa ragal tilli di ko lekk da ñoom danañ dem def la ñuy def nag bu ñëwee loolu la koy wax xaalu ñu ne ko la in akalaw dibu waat nan ne nu de kii di sun rakk ji bu ko tilli lekkee wanax na usbata nun nuy mbooloo kon de noo tarsu nag dëggantaan nag inna idan waa nun kon dana nun mbooloo lañ gone gu ndaw gii nu ànd dem war koo sàmm war koo saytu ak tilli ne ko roose suñ biir lekk ko kon nag nu tarsu nag noonu lépp rek bëgg koo jël rek borom bi nee na baay bi jox na leen ko waaye indiwu li firnde baay bi jox na leen ko mooy lan falammaa dahabu bi mooy bañ ko yóbboo boobee nag wa ajma wala ñu dogu ay jaaloo ci ñu yab ko yab fii xayaabatil jubbi ci maanaam bënn goo xam ne fa gën a fàddu ca biir fa lañ koy yab yebaaleel nangam yab ci baatu olof xam ngeen ko yebal ci oto bi na dugg ah yab daa bari ay daa ba lu muy tekki de yow yab nga alxuraana lu muy tekki jigéen ji di waaji sëy nañ ko yab mu soog a dem ah déedéet ah ay ndénkaane ñu koy jox ay ndénkaane ñu koy jox loolu mooy yab nañ ko yab ba may dem gànnaar la ma saa baay defoon damaa yab mooy demal te bul tàgg lool daf maa yab am na geneen yab nit la koy def fii ci daara ji ah lu ci rek mu ne diw la waaw yab su yab ni mu bare lu muy tekki wa falamma dahabu bi wa ajma'u ñu dogu ay yaj'aluhu ñu yab ko mooy ñu dugal ko yeb leen bagage yi fi ghayabatil jubbi bañ ko dugalee ca biir nag boobee la yàlla sa borom jaar ak moom fam jaar ak moom déy ko waaw loolu kay moo gën a farata bu julli jotee rek kay wala lii nuy jàngale loolu lay jàngale waaw ah des na ah waaw kon man nañ ko àggale wa awhaynaa ilayhi nu waxyu ko moom kan Yuusuf biñ ko tàbbalee ci biir bënn gi rek yàlla ne na foofu laa ko fekk waxyu ko lan laa ko waxyu latunabbi annahum da nga leen xibaar bi amrihim haada ci seen mbir mii ñu def nii lii ñu la koote def ko koote mooy complot jolof lii ñu koote def ko te mooy yeb la ci biir bënn gi bis dana ñëw nga leen koy wax di leen ko xibaar te jamono jooja nu ñoom duñ yëg ne ñoom yow a Yuusuf laa yash'uruun allahu akbar yàlla lii la ñuy wooye jabrul xaatir mooy am lu dal nit nga jaar ci suuf wax ko loo xam day tax xelam dal lii la dal nii day daloon na diw waaye bu mu fi jugee day nangam ak nangam ci ay xéewal li ko ci ñëwalaat kenn xamu nu mu toll loolu day waye fal li ko dal borom bi nee na biñ ko yebee ci biir bënn gi rek foofee laa ko waxyu lan laa ko waxyu mooy ñoom ñii lii ñu la def nii bis dana ñëw nga xibaar leen ko te boo leen koy xibaar duñ xam ne yow la duñ xam ne yow lañ tàbbaloon ca bënn gi duñ ko xam wahum laa yash'uruun léegi nag boo defee aw njombe baagal mu des nag noo koy lijjantee maanaam aw lay ñoom def nañ li ñuy def baagal dugal nañ ko ci ak bënn mu des nag war a ñëw waxtaan ak seen baay lay ko wajaa u ñëwal nañ abaawum seen baay ishaan waxtu marax boobu bi timis gi daanaka xaw naa marché ñoo tànn waxtu woowu itam nag ndax xam nga waxtu woowu day xaw a timis day xaw a lëndëm xam nga ak leer nga ciy wax te fekk da ngay fen day yomb xam ci sa xar kanam dégg nga enquêteurs yi daanaka léeg-léeg bu ñuy enquête dañ lay xool nii rek nit daa mënta nekk ci ay caaxaan ak fen ba noppi di dëggu moo dañ lay xool rek nga xam nga loolu itam bi ma demee bay ko bi ma demee bay laqar ci ko foofu dañ xool fixé la xool waaw buñ la xoolaatee rek léegi nga ngay juum nga ngay jaawale yi nga doon wax ndax du dëgg moo tax jóge wut ci xool bi
maa laysa fi qulubihim yaquluuna bi afwaahihim ay maa laysa fi qulubihim fii rek lay bàyyi koy daalikum qawlukum bi afwaahikum fii rek lay jógewul fële dara faaw mu jóge fii jaar fii mu soog a doon loo xam ne daa am fu ñu ko fekk jëlee ko fa indi ko waaye bu dee fee dafa néewut fee fii da nga lay jaar daalikum qawlukum bi afwaahikum loolu moo tax kuy fen day yomb xam kaadal muriibu yaqulu xuduuni la arab wax ki nga xam ne al muriib la daanaka mi nga naan kay leen jàpp ab sàcc boo ko xoolee xoolaat ko sax mu daa dem mu jéem a xool nu mu def fi ne jëlal kenn nga di ko fixé nii rek yan day jegee dem xel bi naan ko kii xam naa ne bu yàgg la ma xam naa ne ba may sàcc ay sandaga yooyu la ma gisoon ni may xoolee nii ñàkkul ne am nañu man xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi réeréwu leen benn yoon liggéey bu rafet bi nga xam ni chaîne bii di Dahwa TV mi ngi koy amal muy tasaare woote l'islam di leen dégtal tafsirul quranil karim xutuba waxtaani diine ak jataayu xam-xam yu am solo mbooloo di ci jariñu ci réew mi ak bitim réew bu yàgg ba léegi nag benn jumtukaay rek moo doon def loolu moo tax bu amee jafe-jafe rek liggéey bi yëpp ay taxaw te liggéey bu am solo bii nag jaadu na ñëpp jàpp ci dëgëral ko ba mu gën a yaatu moo tax ñu ubbi cagnotte bii ngir mbokk yi jàpp ci liggéey bi ñu yeesal jumtukaay yi lañ soxla woon ñaari caméra Sony ñaari trépied caméra lumière trépied lumière Yolobox softbox disque dur 2 Tera Lotcast Pro 2 ñaari pot mic ñaari trépied pot mic modem Wi-Fi ak transmetteur lii yëpp nag dañ ko xaymaa ci wàllu alal mi ngi toll ci 7 millions gaaw leen participer jaare ko ci Wave ci numéro bii 76 506 42 42 ci turu Daouda Kane wala ci Orange Money 77 107 19 69 ci turu Baye Daouda Diop jàpp ci liggéeyu Dahwa TV mooy bokk ci tuyaabay xam-xam bu ñuy tasaare fépp